أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين barkeb Serigne Fallou bokki jullit yi noo ngi leen di dikke tey xasida goo xam ne lamboo na njariñal àddina ak njariñal alaxira Serigne Moussa Ka mi nga xam ne kenn la woon ci fànn gi mu féete ci yoonu Serigne bi di aalim ju rafet la woon xam-xam te laabir ca lépp loo xam ne gis na ko muy njariñ rek mu yaxal ko moo def xasida gi tudde ko wasiyatu niswaan nuy ñaan ci yàlla lépp loo xam ne digle nañ ko ci te mu war jullit ci lislaam yàlla jàppandal nu kattan gu nu ko mën a jëfe te mu nangul nu jëf-jëf ci barkeb sëriñ bi lépp loo xam ne itam luy lor doomu aadama la te ñu muslu ko ci kaaraange googee yàlla dugal nu ca te dugal ci jullit yëpp defal na fan gudd ak wér gu yaram ak wërsëg bu nu ko mën a liggéeyale ci barkeb Sëriñ Fallu Mbàkke sunu sëriñ a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman xaala Muusaa al-Kaliim xaadimul xadiimul xadiim xaala Muusaa al-Kaliim xaadimul xadiimul xadiim a'uuzu billahi mina shaytaani wa kullu kaa'idin mina nasraani wa kullu haasidin minal jiiraani wa kullu kaabidin minal asmaani wa kullu jaa'irin minal xilmaani xanil hudaa wal hilmi lin nasraani yéen gaa yi maa ngi deeti sant yàlla tey muslu lépp lu xaraam du yàlla alhamdulillahi rabbal alamin naa sant rabbal harfi julli ci laamiin te muslu yiñ xewal ci sun biir xarnu fàtte nañu Cheikh Bamba ak maam Cerno góor ak jigéen ñëpp nga jëm Ndakaaru ànd ak ñu bon ña fàtte Tuuba ak Daaru di wuti xaalis ak woroomi mécce fàtte boroomi diine fàtte gàcce ku ci deful jàng ak liggéey ak julli mu di sa mécce bés ba duñ la jàlle Cheikh Bamba noon na jamonoy baliisa lu juddu ginnaawam di roy iblisa muy góor la muy jigéen la war nay tuubi ci sun boroom te naa ko tuubi ruubi ngir ku ci tuubul abadan ba faatu du texe duñ ko ram mu dootul yaatu tubtu ilallahi wali rasooli man reccu naa lépp balañ maa sooli moo tax ma jóg di way di waarey dénke ngir xarnu bi xiiwal yi mën naa sànke samaytuha wasiyatu niswaani wa kullu xaafilin min asubaani xam naa du tax sax ndaw ñu bon ñi waaru waaye du tee may waare ngir ganaaru ndaxte li may bon bon gisoon naa Bamba gis lam bañ ak lam bëgg ngir yonnen ba Sëriñ Mamar Ja mooma woyloo way wii di laaj soloy jigéen ñi xawma lay wii kon nag dinaa wax ba samay xibaar siiw bañ xam ne bëgg naa lu baax a néew ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw ku tabbi tool boroom mu naa la mbéw ab xaj bu mat kenn mënu koo teree baw ku tabbi tool boroom mu naa la mbéw kurul ci lislaami Sëriñ Tuubaa ji wala nga bañ alxaaji mbaa jumaa ji njéem góor la njéem jigéen la maa lay xeeru matt la baw la ba ca Fuuta Tooro ahaatana Allahu jigéen juy mandi ci reklees ak beer di ànd ak bandi suy naan ci beer bay bëgg a jóg ne lacc jahanama an koy xaaru moo raw sàcc ahaatana Allahu jigéeni garbo
kër gu mu nekk soppi leen ay këlbu góor ñaak jigéen ñépp lay caaxaan loo te ku mu wéetal bëgg laa saay-saay loo góor gu dëgganteeg moom it tànk yàqule ku lekk aw ñamam xisaab ba téq la góor gu ko wattuwul di ngeen dem naari yowmal xiyaamati du ngeen fa jaare Cheikh Bamba noon na soxna faati tuuti waxal borom meteel yi nañ tuubaati seen naa meteel yu bari fii niiraani ku wattuwul góor ña du dem jinaani mu ne ko ndax seenoo waroomi kaala ngir di ko kekkantoo di xiili xaala mu ne ko koofa seen ci doomi aadama waroom meteel yaa ko dugal jaanama la dale aadama ba fii ci duniyaa bir yu fi xew jigéen a def yu bon yaa yonnen yaag sahaaba yaag labdaal ya wali yu yaag mbooleem ña fenten ngir ya lu ma sa xew ci seen diggante ñooma kenn mënu leena te lu yàqu ñooma pexem jigéen raw na pexem saytaane yàllaa ko wax ci alxuraan giñ naane yow mii di sàkkub dénk ngir yonnen baab ci yoonu diine ji ci yoonu Bamba danaa la dénk tey saa bopp ak bépp saadix bu ma jox am nopp xamuma dara fil asmaani jànguma lëwal duma fóoree saani waaye danaa la wax la yonnen ba gën ak la mu bañ ci alxuraan dajee kun wa ma aateekum rasulu fa xusoo wa ma naheekum hanhu fantahoo la soo ataamuroona naasa bil birri la wax kuy digle war naa jëkke boppam sogo wax ma jëkk laa wax waxi Seyxi Bamba soog laa waxal lañ yónni woon yonnen ba laa taqraboo sinaa walal muqaddamaat li wajhi baaqin xóoruhoo muhasamaat wajtani bool qultata wal mubaashara li ajnabiyatin maal munaasara innal ajaaniba la dal awtaani wa xayrihaa habaa'ilu seytaani ijhal tasawujan makaana xurbi li ajnabiyati tafus bil xurbi naa'il ajaaniba rumit tasawujaa aw jammilan sabraka tukfal xiwajaa lii ma la wax Munawwiru Sudóori ca la ko wax moo tax ma faf ko doore ma wolofal ko ndax ku déggul yaaram xam li ma wax ngir Bamba rekk yaaram bul jige kuy njaaloo te bul nobante bul laale bul xoolante bul fóonante bul jaxasoo ku la lewul bul bomboo dawal bu baax sori ko ak la mu lamboo mbaalu ko mooy ngeen ànd dem niiraana kenn dootu leen mën a dugal jinaana jigéen dafay pett ngalab saytaane moom lay rëbbeew góor yóbbu leen niiraani moo tax manaa la sori leen te dawa daw tey dëkke muñ ba yàlla jox la ku la lew déglul ma dellu wax la lay cosaani lii lépp mooy min arrahmaani danaa la wax la dale woon ca sunu maam Adama ak Awa nga xam ne nooy jaam ba ca la jëkkan Adama ak Iblisa ba tax malaaka yi ñëw di yóbbu soosa ngir yàlla sàkkan na lu mat juróom-ñaar mu mat juróom-ñaari junni at ku ne xaar ba muy juróom-ñaar ku ne tudd Adama lii la addis ba wax ci xibaari Adama mi maami rasulullahi la mujj yónni fi ci suuf lillaahi te ba ko buur yàlla di andi adduna fekkoon na ay jinne la dénkan adduna jinne ya sax nañ fi lu mat ay junni fees dell adduna ba duniyaa sonn keroog ba yàlla y bëgg bind Adama ngir dara jaay njool Makkatal Mukarrama la yónni Jibriilu ak Mikaa'ilu kasaaka Israafiilu Israa'ilu ñu ànd ñëw fi suuf ca beeloo asamaaw yenante xibla yi di leen jàpp dinaaw ñu tibb mbuuti suuf yépp yóbbu asamaaw ci ndigalal borom aras suuf ne ko waaw ñu tibb buuti suuf yi yóbbu asamaaw ci ndigalal borom aras suuf ne ko waaw fekkoon na suuf jooy loola ngir yërëm lu ba gaaya dellu asamaaw tawat lu bur yàlla dal di yónni Israa'ilu mu déqi suuf yot ko mu dal di keelu
keroog la Israa'ilu yóbbu tën ba buur yàlla fab ruuga tabax ca ban ba bésëb keroog la yàlla def Israa'il muy malakul mawti fa yàlla nanu beel mu dal di leen yebal ñu del ci duniyaa rey jinne yépp dàq xeet yu bon yaa yii jinne daw ba génn mboolem duniyaa tàbbi ca géeje yéeg ca doj yaa ak duniya moo tax ba jinne gën a fonk ndox ma malaaka yaa leen dóor ba weesu mbeex ma ñu jàpp ca xalel bu ndaw bu taaru ab xiig la booba ca ginnaaw ndakaaru malaaka yaa ko jàpp andi asamaaw wan ko malaakay asamaaw ñépp ne waaw yàlla ne leen na ngeen ko jàngal sàbbaal te di ko yóbbuloo ci seeni laxwaal malaaka yaa ngi koy seet si ngir taaram ba te di ko sàbbaaloo mu jaamu rabbaam bam fa amee ay ati at mu fassar xel may xalam góor ak jigéen muy kër-kër malaaka yi sàppe di julli sàbbaal mu ñëw xawee ku juutu leen di gàmbaal malaaka yépp dal di faatu foofa mu des sa moom dong keroog mu boofa malaaka su gis awra dal di faatu moo tax ba kuy sangu du wax du yaatu keroog la jibril dem fa rabbul harsi xibaar ko mbir ma yàlla dal koy forcé ba mu ñëwee fekk mu faf xaweeku malaaka yaa ko roof ca pay ma soob ko bésub keroog la dal di biir ngir sawara ba doom ja juddooy góor kilee di sàqara malaaka yaa ko tudde woon xasaasil bésub keroog du gaaw a gis Israa'iil ndegam jigéen a mën a def nii asamaaw yàlla ak malaaka yépp teew ku ne ne waaw lu ne jigéen dana ko def ci suuf si yàlla ak sëriñ si di ko gis muy noose ñu teg ca ay fan ndey ja dal di faatu malaaka yaa ko yërmandeel mu yaatu muy dem diggante malakoot ak mulku diggante kursi yoog aras mu xam ko suuf yi juróom yaar asamaaw juróom yaar foo sebre si jóot na fa mas na faa jaar ba yàlla wax jibrilu ak malaaka ya nañu ko def njiit muy dogal seen atte ya ñu fal ko njiit muy atte mulkoog malakoot balaa dara am yàlla wax ko mu tiit keroog ba buur yàlla tenee maam aadama ñeen fukki fan la am diban fawqa sama mu def ca ruune usjudoo li aadama fa sajadoo ibliisu naa lank na ma malaaka yépp ne nërëm ci aadama daldi sujjóot leer ak rasoolu niit na ma guddi keroog gis na la buur santaane am ku ko bañ ñu naa ko yaay seytaane ba ñuy sujjóot muy seet ba xam kuy kooka ndekete moom la yàlla rëyloo rooga yàlla nga naa ko yow asaasiilu yaa rëy lu la teree sujjóot ndaxam danaa la rey mu naa ko man xalaqtani min noori la jublu woon làmmeñ wa wax lam doore keroog la soppi tur wa tudd iblis mooy waaja naagu yërmandeem faf di waliis bésub keroog la yàlla génne iblis ne ko demal yàggu la topp ndawloos iblis jinney ndey ja baay bay naari moo tax mu bañ aadama bañ muxtaari keroog la tàmbalee fexeel maam aadama ak doomi aadama ye jëm jaanama yaa rabbi najjinaa mina seytaani wa jawratil jiiraani wa sultaani wa kullu naafisin halal hoqoodi wa saalimin wa haabidin hasoodi wa taariqin fi turuqin tadliili wa kullu talmiisin wasil baliili fa bidduhaa'in yasriful balaayaa wa birrajaa'i yoojidul hataaya buur yàlla ker bam bindee maam aadama malaaka yaa ngi koy yedd moom fawqa samaam malaaka yaa nga naa ko fu nuy sabbaale ngir ñoom dañuy tuur dàmm tey digaale yàlla ne leen bu leen ma yedd xam naa lu ngeen xamul kun fa yakoonu dog naa dellu ne leen ba ma amee amagu leen maa leen amal ba ma xamee xamagu leen inni ahlamu la wax malaaka ya dolli ca maalaa tax la moona laaya ya yàlla ne leen kon nag dinaa leen laaj tur su ngeen xamee baatin ba yey ma duma mbër malaaka ya ak aadama yéen laa koy laaj
ku ko ci xam mooy def xalifatu du waaj ay tur la fi sama yi ak yenn ci suuf ak mulku ak ca malakoot mboot laa ca roof buur yàlla daldi indi mboolem tur ya ca asamaaw ak yi ci suuf ak mboot ya daldi xamal aadama mboolem tur ya saayir saak baatin ba am ca mbir ya saayir saak baatin ba yàlla deey ko aadama tey bañ malaaka ya yëg ko réeral malaaka ya ba kenn xamatul dara ci suuf ba asamaaw bay tala xool dajale leen ñoom ñëpp ak maama aadama laaj leen xibaar yi tur ya lamboo fi samaam ñu naa ko subhaanaka laa hilma lanaa ci alxuraan ba teg ca maa xallamtanaa mu daldi laaj aadama mboolem tur ya ca asamaaw ak ya ca suuf ak mboot ya aadama wax ko yépp settee bir ya malaaka yépp y dégg buura boor ya yàlla ne inni jaahilun fil ardi xalifatan xeetam wa ñëw muy fardi ngir darajaay muhammadur rasulu salaa alayhi laahu moom laa woolu moo tax mu roof leer ak rasulullaahi ca maam ja muy niin ba ca moom lillaahi moo tax ba kenn warul di yedd kilifaam lu mën a def ba ko ca moo xam mbiri jaam ndéeg yàlla lañ doon yedd sàkkaa mbindeef amaana ku yedde ni man te dis mbindeef ilayhi tubtu tawbatan nasooha wajhal lisaani fi ridaa fasiha malaaka yépp daldi tuub lillaahi aadama def xalifatan lillaahi keroog la mbooleem luy malaayika di tuub di réccu lañ doon yedde yàlla la ko soob yàlla ne leen dem leen ca suuf tabax fa baytal ilaahi sama neeg ma ñëw fa mooy kaxbatullaahi ca réewam makka doom aadama cay at ci julli rakka keroog la yàlla rëddloo jibriilu baytil haram malaaka yay jëmbeelu malaaka yépp ñëw kudul asraayil moom su ñëwoon àdduna fa ruuya la xool xisa ba gudd na ma wax la aadama ak waaju bon ja fa ñu aw fawqa samaam keroog la iblis àndandoog malaaka tabbi ca aljana di war hunaaka jaan moo ko log tabbal ca biir aljana muy nëbbu yàlla ak malaakay janna muy wër di wër ba gis awaak aadama di fen di giñ bañ génn aljana samaam buur yàlla daldi ne ko génnal yàkku la toppay tabbi naari la gal buur yàlla sànni ko mu ñëw ci duniyaa mu wàcc makkata di yéeg ca doj ya malaaka moomee yàlla def ko muy jaan ngir moo logon iblis ba yóbbu ko jinaan iblis a dellu yóbbu jaan fa xaaru xuntam rasulullahi ndax mu xaaru ne ko nga xaaru file xayrul xalqi moo tax ñu bind aadama ak luy ñoqi bés bu bawoo makka ba jëm Madina matt ko buusul ma ko bañ ne deena moo tax ba njool makka fanaanee xaaru jaan matt Baabukar di buusuy xaaru ma dellu wax la nag diggante aadama ak sunu maam Awa la xew ca xidama tuut laa la ciy mosal ci seeni jaar-jaar xajul ci way wii te jigéen day bàkkaar budul ko nag yàlla ak pexeem saytaane ak bañ wu jëg jigéen nu sax jinaani kon aadama ak Awa nga fil jinaani nu faf sosoo foofa bilaa niiraani bur yàlla def leen a dugal jinaana ne leen bu kenn mooy di dem niiraana yéen ñaara moom aljana ak seen doom ya ci dara jaay rasoolu ak maamam ya yéena ko moom lépp lu dul garab gii bu leen ko laal bu leen jigéen garab gii Iblisa ñëw rambaaja Awa ak Aadama ne ko sa wujja moom garab gii wóor na ma fekkoon na Aadama di wër aljana Iblis gannaaw ko di fen ba sonn ba Awa mos garab ga dal koy sànk leel ko Aadama mu dal koy lekk ba mu demee bay bëgg a wan na doom ya yàlla yebal Jibriilu wax ko bir ya ne ko bu Aadama wanee doomam ya ma far sa tur muxarrabiina ak jëf ya mu dikk bés fut ga ba loola génn mu dellu naj Awa ba loola senn looloo waral góor amu xoor ca fut ga jigéen di yor dammi mbërëg ba set ga keroog la leen buur yàlla andi duniyaa ñu àndandoog seytaane ngir yóbban ya
yaramu neen lañu andiyaale duniya xobi garab gi lañu lamboog yax ya Adama wàcc na fa réewam Jidda maam Awa wàcc Asbuhaan na jadd toog nañu ay at jooya jooy ba sonn réeroo nañuy at doxa dox ba génn doom Adama ngi àndandoog juróom yaar ngir xam ne naari kër ya day juróom yaar kër yi juróom yaar ñoo di jur gay ruuri nooy ser di yey sàmm ak juróom buñ ruuri su boyalee ñu réer ko jëm niiraana su boyalut ñu ànd dem jinaana ku yeew te sàmm dem jinaana nan wuti gétt wuti buum subhaana hadis ba ne góor yetti yëf la war a aar ñooy kilifay juróom nga ñoo bari tafaar bëtam baag biiram baag payam maam su leen ma nee wattuñ juróom nga neex maam góor yetti bàyyi ñoo di bopp géttam suñu demul jur ga du dem mu am ngërëm jigéen du yetti yëf la war di sàmm ñoo yetti laamam ya mu yor ne nemm làmmeñ waag loxoom yaag lëfam ka su leen ma nee wattu ñu fal ko ful ko jigéen ju ndaw yi lee di bopp géttam suñu moyul cër ya ca des ami ngërëm ji wax la yàlla yebe woon maam Adama ak maam Awa ngir ga yërëm doom Adama lii lépp nag dëng ak jigéen ak péer mam moo ko waral moo tax mu jàdd ngir mam moo tax jigéen day fiir te siis bañ wujju te dëng ni faar mooy donoom bul sajj maam Awa fiir gaa tax ñu génne Adama aljana andi ko ci duniyaa wóor na ma jigéen a tax Adama ñëw ci duniyaa ba jur fi nag ñeent fukki doom ca biir ñaar fukki biir la Awa ëmbal Adama bu nekk cheikh góor ak jigéen naa jël ma jigéen ma nee su koo jubbanti ba mu jub da ngay cosaanam loo ko waar waarit du jub la ko waral ca Adama ak Awa la woon Adama rek a am te Awa amulan hadis ba ne ba yàlla bindee Adama ma nga sosoo ci ban kamaata xaddamaam maam Adama ne yàlla yow mi bind kun ba aw ma ndey amuma baay wéet naa fi kon sakkal ma wéttal wu jigéen woo xam ne danaa ca ami doom ba man caa yónni sakkal ma wéttal wu jigéen woo xam ne dinaa ci am ay doom ba man caa yónni buur yàlla daldi ne ko tëddal jaaxaan mu tëdd faf nelaw te lii duy caaxaan jibriilu ñëw xotti wetuk càmmoy ga te yeewuwul roccil ko faar gu ndaw ga soppi ko nit buur yàlla def cag ruuxam def cag jigéen kun fa yakunu moo am Adama daldi yewu daldi xoole gis Awa dal koy bëgga laal tisooli buur yàlla daldi wax yu waat jibriilu ne ko balaa laal Awa mbaa ñuy booloo na julli fukki yoon ci xayrul xalqi moo tax ma bind leen ci kun bil xaqi Adama julli ci rasulullahi salaa wa sallama bilaa tanaahi boobee la doora sañ a xool Hawa te moo di faar gu ndaw gawan waraa moo tax jigéen bala nga koo laal san ko loolaay canak Adama yónneen jël ko war tata ko sooy dawal di daanu saw fas di wéy nga faatu wéy niiraanu cosaan li lee tax ba jigéen day dëng ngir ku jubbanti faar mu damm lëng faarit la war ci moom ne bokk ci wet mbaalu ko muy ñu saaf ko yàpp muy xet dëng ga nekkoon ca xadim ca Adama moom la ñu rocci roof ko awaaxi dama moo tax ba yàlla yónniwul jenn jigéen ku dëng duñ ko yónni muy dëngal ñeneen jenn jigéen mus la def ab yónnen lut ndeyi Moosa ak Maryama aman kon jenn jigéen mus la gis Jibriilu lut ndeyi Moosa ak Maryama ñoo kiilu buur yàlla góor lay yónni muy jubbanti ku jub te mat ndaw moo yorub lijjanti amma jamiihul anbiyaa'i wa rusul faqakadun minal uloofi yaa rajul wa hadadu rusli jiimun summa yaa bahdahuma muhmalu siinin fahiya Cheikh Bamba ne téeméeri junneeg nit buur yàlla yónnee na ko ak ñenant diggante Adama ak rasulullahi salaa wa sallama bilaa tanaahi maam Adama yi awwalul anbiyaa'i njool Makka mooy xaatimul anbiyaa'i njool Makka mooy sababu kullu nasami moo tax ñu bind ñépp moom ak Adami moo jëkk a ñëw te mujj ñëw ci duniyaa budul ko nag moom kenn du ñëw ci duniyaa
li lee di saayir sa li leey baatin ba dikk ak rasulullahi dunyaa yen ba diggante aadama ak rasulullahi mat na juróom-ñaari junni at saahi addis ba sax teg na ñenanti téeméer ngir xiili xaalaja tofal ca fanweer hadis ba sax teg na ñenanti téeméer ngir xiili xaalaja tofal ca fanweer diggante maam aadama ak tuufaana junni bi at la kenn mustagaana diggante maam aadama ak tuufaana junni bi at la kenn mustagaana diggante noohun ak kalaamulaahi mat na juróom ñenanti téeméer saahi diggante moosaami kalaamulaahi ba jamonoy daawuda indallaahi addis ba nee mat na juróomu téeméer bale addis nee na tofal na fanweer diggante daawuda ba xarnub insa junni la ak téeméeri at ci Isaa diggante insa ak rasulullahi mat na juróom benni téeméer billaahi addis ba teg ñaar fukki at ca loola ne yàlla moo ko xam du xaalaa xiila ma wax la at ya mursaliin ya dundoon teñ àndandoog jigéen ña ñaa baax ña le bon maam sunu aadama junni at la fi am moom la ko yàlla àppalan mu soog a dem mu dog juróom benn fukk ak juróom ya yokkal ko daawuda ca fan waag may ya yow ma alastu la ko may muhammada njool makka bañ na ko mayal daawuda soxlawuma yàgg ci duniya abada jigéen a tax aadama ñëw ci duniya jigéen a tax xaabila rendi aabil moo jëkka rey nit ngir jigéen tey xaabil moo jëkka rey nit jëkka jooyloo baayam moo jëkka naan moo jëkka wacc baayam moo tax ku def yile ci doomi aadama ñu boole la xaabil nga jëm jaanama jigéen a tax aadama jooy lu ma ti weer rangooñi suuf ak asamaaw jant ki weer nit ak jinneeg malaaka ñeppay jaale aabil di jooyle aadamaa ka yaale maam sunu aadamaa ngi jooy di martiyaal doomam ja aabil réew mi mépp di ko jaal taxayyarat bilaadu inda la waxoon moo jëkka martiya ci duniyaa la xewoon xatala xaabil haa bilaa axaahu ku rey sa doomi baay ba dem fa laahu lii lépp day jigéena ak saytaane ndekon nu dëkk faw fil jinaani maam awa piir gaa tax ñu génne aadama aljana andi ko ci duniyaa bir na ma moo tax jigéen mënee su koo teree fiir bañ wujj ak dëngay donoom te foora foor jigéen a tax aaroota ak maaroota mënatuñoo dem asamaaw di joota jigéen a tax mënatuñoo yéeg asamaaw bur yàlla soqi seeni laaf dootuñu naaw jigéen a leen neexale boppam fa këram ci suusi baabil ñu àtteel koy biram bésub keroog lañ tàbbi kàmbak sawaraab mënatuñoo dem asamaaw ndaw kasara saxar sa jollee àdduna ak niiraani ci seen wakkan ya juutu lay fanaane ma wax la noohun la mu am ci duniyaa soxnaa ma tax toofaan alag way bon ya ma wax la noohun la mu am ci duniyaa soxnaa ma tax toofaan alag way bon ya noohun junni at la amoon ci duniyaa yu teg juróom fukk di fóot bon bon ya waaxi la tay soxnaam sa daara mbaaje xarnoom ba ndox mu teey mu dem la mbaaje moo tax ba taaw ba lànk weddi baayam duggul ca gaal ga daldi ànd ak yaayam ëkkëb xorom lañ soppi ndey ja foofa mu daldi seey doomam jalab ñu deefa fekkoon na baayam naa ko irkab maanaam mu lànk dab yéefar ya moo tax lam naam moo tax ku def yile ci doomi aadama ñu boole laak ñi le nga jëm jaanama ma wax la tey maam sunu ibrahima lam dundi at ba toj xërëm bahiima bam fa ñëwee dundoon na ñaari téeméer yu manki woon juróomi at daa toji xeer ngir moo tabax kaxbatu rabbu naasi moo soxna yaak doom ya amul waswaasi piiram jigéen a tax ba ibrahima dem bàyyi aajarata makka ak réew ma mu toog fa moom dong ba ismaahila juddu faf dëkk fa am jibrila te saarataa ko tere ibrahima ngir piir ma moo ne ko du dem ca réew ma moo tax ba saara tey sëtam di nasraan haajara tey sëtam di xayru adnaan isxaaqa taawam ba dundan na téeméer yu teg juróom ñett fukkam moo am wóor rakam ja ismaahila am na téeméer
tegal na fanweer ak juróom yaar soga réer Yaxooba dundal na ci duniyaa téeméer yu teg juróom fukk te xool na soga réer jigéen a tax balxaama alkubay baw kamasalil këlbi la yàlla wax aw jigéen a tax balxaama alkubay baw kamasalil këlbi la yàlla wax aw te xam ne daana dem fanaani diiwaan aalim la woon mujj na alkuy yalwaan jigéen a tax bir fii sa tàbbinaari te xam ne daana dem aram kasa am cay at te mos la jeng yàlla ne law laa raa burhaana kon sax mu mooy yàlla baraw seytaana bul fàtte inna kayda kunna màgg na moo tax pexem jigéen rëyam nga ëpp na kenn mënu koo te lut ku yàlla dimbali yuusufa yàllaa ko musal moo dàmbale imraatul asiisi may saleexa moo tax ñu jëng ko ba tëj ko miixa gannaaw ba dencaat na ko moo rëyug may yàllaa ko may ay may tegal ko ay moy moosaa kalaamullaahi am na téeméer ak niti at ak yett loolu moo wóor déeyaale naag bur yàlla tóori séena ñeent fukki fan gisul mbindeef soreena jigéen a tax xaaroona duural muusa ba al ko faw abadan fuleeku saab pexem jigéen a tax mu jiñ ko njaaloo te xam ne moosa sëriñam du njaaloo daawo demee aadama yokkan at ya am na juróom ñaar fukk génn duniyaa su yokkulan fan wa mu gaaw a faatu du jur suleymaan ay mayam du yaatu jigéen a tax daawoo da dencen téeméer yu manqué benn boole ñépp ñuy reer xaabilatoo taaru ba xañ ko jàmm mu xëy ko nangu jël borom ne cumm limal suleymaan dundal na téeméer yu teg juróom ñett fukkam juney reer xaajarataa ko faaru bintu saydoon mu fab ko jël te tuubagul te boodi yoon ñeent fukki at am na ko def baa doolo àddina kenn moomu ko muy wandeelu jigéen a yor jaaroom ba def nguuram nga saytaane sàcc ko yoraat nguuram nga lépp pexem jigéen a ak saytaane ni aadama ak awaa ba woo jinaani sakariya mag la nde am na téeméer te taxu koo màggat ba teg ca fanweer doom jaa di yaxya la mu am ci duniyaa juróom ñeneen fukk ak juróom mooy at ya jigéen a tax mag noonu layla daanu say mel ni ku jinne jàpp daa def kay te xam ne moo dàqoon a way ci arab yi luxo yi yépp moo ko taalif arab yi salmaa ko génne réew ma këf ko ñuy wey muy dem ba muy awoog jigéen ju mën a way sooy bu am na 3 junni ci at ngir mbóot ya ak yonneen ya daana leen fat jigéen a tax mu mën a làq Muusaa may ko safoora doom ja yor ko Isaa bam am juróom yetti atam ca réew ma mu boole koog doom ja mu ñibbi réew ma waxi jigéen ak pexe maa ngi sog a baax moo tax pexe mbaay lum jiitu loola baax moo tax jigéen fu mu aw te juyoog baayam du mën a barkeel muy wolof muy yaaram saaliwu dund na ñetti ci duniyaa téeméer ba teg juróom ñett fukkam mu sog a réer saaliwu dund na ci duniyaa téeméer ba teg juróom ñett fukkam mu sog a réer pexem jigéen a rey gëléem ak saalihu jàngal wasam si kon nga dal di kaalahu xuddaara doon goro di gendal goro ya amuñu ndox mu ñu naan keroog fa kër ya ñu wax ko ndiig la ne gëléemug yonnen moo aaye ndox ma tey amuñu man keroog la ndiig la dal di cor siisam ya gëléem nga daanu sedd guy ak cër ya bésub keroog la mer banaa fa dam-dama mësu la mer ba wax ko doomu aadama sayidina Hóot aman na téeméer yu teg juróom ñaar fukk booley soog a réer sayidina Lóot amoon na téeméer yu teg juróom ñaar fukk ak juróom la doore réer pexem jigéen a tax ñu woo Jibriilu ak ña mu daa àndal ni Mikaayilu ñu ñëw këram walbati suusi réew ma ña féete woon kaw féete suuf te ngeew ma xaaliyahaa saafilahaa la yàlla wax boolee ki doj ak taw bu tàng buy bax soxnaas lootun sama na weddi yàlla su tudd Waasilata tey mooy yàlla mooy boole gan ñu góor ña ak jigéen ña ñu mel ni bàyyi ma yaag ñu bon ña moo tax ba yàlla këpp suusi réew ma alak jigéen ña ak góor ña neenal mbóot ya Sayidina Iisaa dundoon na fanweer ak yetti at wéy asamaaw ma ngay leer dana ñëwaat àddina am juróom yaar
mahdiyu ak monsieur Dajjal la fi xaar te yooya at nga gis jigéen ju alku joo xam ne kenn dootu ko fab ba yor ko tegal nabiyuna rasulu ahmada sallallahu wa sallama alayhi samada ñii ñëpp kat ci dara jaay rasulu lañu ko wee ba mu ñëwee lañ soolu am na juróom benn fukkam ak yett ñu naa dundal mu xëy na mottu na yàlla xeet waa ngoogu maa ngi tukki batale naa la ñoom ba bañ may fekki wéy naa ca barsàq jaar xel yiina fanaane firdawsi fa hóorul xiina yàlla ne man dootuma yónni kenn ginnaaw rasulullahi maa fi kenn maa fi ne tey ngir maa fi nekkan démb maa fi ne ëllëg te si biir maay dambe daldi na laa nabi yu baxdal Mustafa tey benn yónneen dootu am du fii du faa fekkoon na doom aadama yi dencante di jël ku leen soob te lu leen soob atte yónneen ya seen ngër yépp daldi man soox ngërëm rasulullahi sedde ni soox déglul ma wax la lëf ci ngeen ji yónneen ba mu ñëwee duniyaa la yàlla soppan doom aadama xeetu rasulullahi ñoo gën malaaka ak jinne neel billaahi moo tax ba yàlla naam bi rabbi naasi ak maliki naasi ilaahi naasi yónneen su fekkoon dafa def malaaka kon yàlla day wax malikul malaayika yónneen su bokkuloon ci xeetu naasi kon ñépp dem sawara ngir xanaasi yónneen su mujj la na ñëw yónneen ya kon lan bi yaa alawli yaa adduniya jaam ak jigéen ak ceddo seeni jiime si jiina ak jaanama ak jayiimi kuy dégg seen ndigal di àndandoog ñoom di wéy ci seen ndigal di ngeen jaari jayiim soo ko gëmul yëral ma fatxul manaan ca laa ko gis jawaabu abdurahmaan njool màkka xeet yu waral lislaami bam amagul diine amul cosaami diine yahud ak nasaraan majoosa ak ña fi daa jaamuy xiram ca soosa ñoo fi ne woon njëkkas rasulullahi ba mu ñëwee diine yeneen billaahi yàllaa ne inna diina hindallahi lislaamu fil qur'aani tublilaahi te diine joo fi aw judul lislaami doo dem ca yàlla loo ko jaamu ba Mustafa ñëwee ba am ñeen fukki at lañ door a julli door a woor ba yile at lislaam taxaw temm ñu wax ko la dagan ak la araam ci xeet wi tañ bale weyoon lu jëkk loolu kenn daawul julli sàkkaadi woor téere yi ñoo daa jàlle tawreetuhaa qad ixtawaahaa Muusaa injiiluhaa qad ixtawaahaa Iisaa summa hawaa sabuuruhaa Daawuudu kamaa ixtawaa furqaanahaa al-mahmuudu Bamba ko wax jant saful ak baada du ko tere falamtu Bambaay waada yàlla wasal furqaana jox Jibriilu mu def ko ay laaya di jox Rasuulu lu am mu wax ko la ca war ci diine ak la warul ci xeet wi moom du coone fa saalihaatun qaanitaatun haafisaat ak muslimaatun moominaatun qaanitaat ak taayibaatun haabidaatun saayihaat la yàlla tànnal Mustafa xeet wi du faat jigéen a tax waa kër rasulullahi garaw rasulullahi neel billaahi toog na këram ay fan gisul waa kër ga ngir piir ma ak pexe ya am fa kër ga bésub keroog la yàlla wax Jibriilu ne ko waxal jigéeni kër rasoolu ne leen jigéen ña lay dëkk ak rasoolu bu ñu garaw njol Màkka maa ko wóolu ne leen jigéen ña lay dëkk ak rasoolu bu ñu garaw njol Màkka maa ko wóolu mboolem jigéen ña woon ca doomi aadama ba ca Quraysin ba ca doomi Haasimi Xadijatoo ca jëkk a gëm rasoolu moo jëkk a jébbalu ca moom ngir wóolu moo ko sarax boppam rasoolu yor ko ba am ca ay doom mu saxit mu rob ko Xadijatu ñeen fukki at la booba njol Màkka nit ak juróom la booba teewul kudul maam sunu Ibrahima Xadijatoo sa yaay defar na réew ma Maariyatoo doon yaayi Ibrahima moom la aman ci taara wóor na réew ma njol Màkka boole woon na fukk ak benn ci ndigalal Jibriilu daawul tànn moo tax ba kenn du roy rasulullahi ngir la mu sañ kenn du ko sañ billaahi bu kenn yar soxna rasulullahi gannaaw rasulullahi doonallaahi laa tankihoo aswaajihi min bahdihi la yàlla wax xeetam mi bul ko weddihi ma wax la nag ñi muuru ngeen ji yónneen
bés ba mu faatoo góor ña ñëpp a nen fukki fan ak ñaar la ci diggiw gàmmu di alteneem jëm fi dikkoon di ramu Hafsatu doomi Omarul Faaruqu Aysatu moom Babakar Sadiqu ak Saynabu Maymunatu Safiya Juwayriya ak Ramlatu inda Safiya ak Sawdatu kenn mos caa xëy booru juróom ñenanti ñi le ñoo ko muuru sala alayhi rabbuna kama stafa wa alihi maha sihaabil hunafa njool Makka daana wax ne buñ ma toppandoo ngir man damay ramu jigéen di jëlandoo hadisu man saharani safihtu dellu ne man sahartuhu asfihu mooy ko gorom leeg man danaa ko ramu ci yaari wàllam ba fa seen giir sàmm moo tax gorom leeg gaa yu baax ya baax na wàlliyu yaag sérif ya donn maanam njool Makka daana wax ne maaman góor ñi bu ñu ma roy ci jikko yi nañ ràññee muy tabe gi ak njàmbaar gi ak bañ yéefar ak kasatul jimaahi doy nab tiitër tabe garab la ma nga sax ca aljana bangaa ce tiim adduna tab ya yéeg na way tabe yaa ca yéeg di dem jinaani te maay kaleen di teeru maag ridwaani la ko waral yàllaa yebal jibriilu jox ko la koy may doole bés buy booloo jibril la yor njaq la moog ridwaani ne ko nga reer ci añ ci dootoo daanu muy ñamu aljana wa xóorul xiini toggon di xaar njool Makka ak ñooñ diine njool Makka moo ko mosa ñam ci duniyaa ci doomi aadama muful kattan yaa moo tax ñu roof ko kattanal ñeen fukki góor guddi gu ñëw muy yaale mel ni doomi buur kenn du ko roy ci dara ci xeeti xar baax abadan mbaasira ku mën a yor kenn na denc benn te yitte woo sart ya mbaa muy sonn ku mënta yor kenn nga dem di ñaareel defoo la ngir ya digle booba yaateel ku mënta yor ñaar ne balaw di ñetteel mbaa mu ñenanteel booba tooñ na yàlla lool ku mën a yor ñenant dem ñenanteel ànd ak ci sartam yem fa def na ko miteel waaju ko weesu génn ngirum Maalik soobu yeneen ngir lu mu def moom Maalik sëriñ ma marja moom jandeer ma soob la boroom karaama la boroom sañ-sañ la sëriñ ma marja moom jandeer saadix la boroom xarbaax la te mbër kaamil la sëriñ ma marja ma ca njar xaalim la du njar ci soom lamp faal mbaanig la sëriñ ma marja ma ca njar jar naa way ngir yoonu Cheikh Bamba la soobu tey wey am na ngërëm ci lamp faal ak Mustafa ak daala faal amul morom ci fii ba faam gëm na xalifay Bamba kay alhaaji ka boole Tuuba ak Mbakke ak jumaa ji waa soowu jant moo di seenub jant leeral na dend bépp lii dum lënt ngir mooma noon dénk ma ndax nga dànk ma ngir fu ma jëm jigéen taxaw ne denc ma fu ma fanaan jigéen na jël ma di ma sarax boppam ba faf la jël ma moo tax ma def dénk bii ak saa bopp ak bépp saadiq bu ma jox am nopp duma boroom xam-xam bu wér laa tanta waaye ñi fi roy ndigalam laay bantu amaana kuy laaj te boroom xam-xam la amaana kuy wax te boroomub cër la samaytuha wasiyatu niswaani wa kullu jaahilin min asubaani déglul ma wax la tey li war ci góor ñi te muy lu yàlla farataal jigéen ñi gannaaw canam gi wéy na bañ dencante def mutasawijay ni bay laalante yi la yenent moom la yàlla te góor ki na wasooy tënkam ba laaj ko aw góor ko daay la mooy farata góor day wodde njeem am na man nga gaaña duñ ko weddi nafa xatoy dund ba war na képp ku yor jigéen dërëm la mbaa muy pepp waaw gaa di wat war na ñuy laalante njeem soob na leen kët waru ñuy wumpante siin saa di sug naa dëkkuwaay bu yaatu war na boroom kër fa këram bam faatu yii rek a war góor ci jigéen njeem am na ko su ko amul mënu ko lam am war na ko góor gu amul mboolem yeneen ti yëf yi yoon fase nab sayam ci seen jabar yi góor gu ko man te di ko def ci yoon wi lislaam tasul soxnaam jigéeni yoon wi jigéen ju tas te xam ne yoon tasul ko fayut alal seet ku ko neex mu jël ko guddi gu ñëw diirab dundam day njaaloo moo kam sayal doom ya di doomi njaaloo yowmal xiyaam suy dekki jaari sawaram ànd ak boroom këram ñu tabbi sàqarab ku dox diggante jabar ak boroom këram ba may boroomam yàlla dootu la gërëm yowmal xiyaam ngeen bokk tabbi naari jéggi saraat sax day du ngeen fa jaare kuñ ci mayul jëkkër ba muy def lu xaraam
yaa koy layoo fa yàlla mooy boroomi jaam ma dellu wax la fi la yàlla farataal teg ko jigéen ñi sëy ba tax ko ayataal jigéen di leen boole wareef na laa san yor la di waddu di dundal dolli ko can ku leen fi boolewul wareefu laa san wareesu laa yor sànni laa gën di la san mat na juróom yetti jikkoy jigéen la limaamu Maalik moo ko wax moom góor la wajattu fi kitaabihi al-mudawwana riwaayatan an Maalikin masuuna jigéen na wattu la meñam moo jëkk bu muy rambaaj bum fen du jëw moo jekk jigéen na toog néegam te bum koy génn ñoŋal payam bu wér te bum xool kenn jigéen na topp ndigalal boroom këram mayuk tereem te di ko neexal ngir ngërëm jigéen boroom këram na wattuy alalam bum yàq mukk na ko def ni alalam jigéen na féete woo muñal boroom këram lum ñàkk-ñàkk bum ko laaj bennub dërëm jigéen na féete woo di sant sëriñam su ko joxee su ko joxul na dim sagam yi le juróom yett la yàlla wax ne jigéen ju leen boole ñu san lay junni jigéen ju leen mënul ñu war laa génne sànni ci àll ba ci yoonu diine wareesu laa dundal wareesu laa san wareesu laa woddu araam na duy fen fal mar'atul latiina tufsidu talaaqaha min waajibin yaa mursidu fal mar'atul latiina tufsidu talaaqaha min waajibin yaa mursidu jigéen ju bon ju yàq diine lislaam fase ko war na góor ña ngir bañ loo araam loo man defal leen loo mënul nga bàyyi leen moo war ci ñoom ba abadan fileeg feneen jigéen ju toppul yàlla toppul jëkkëram du am ngërëm file du am faayin ngërëm ma jëkk laa wax waxi gaa yi diine soog laa waxal hadiisu xayru diine jigéen day topp yàlla topp jëkkëram tey noppi tey sangu te jekki ca këram bàyyi fay ak téesante bañ koo takku su ko laajee lum amul jaaxal ko nay dab bànneexam fu mu jëm mu topp ko bu ko defee te sax ca barke dal ko te seeni jëkkër di leen muñal di leen teral di leen xamal diine bu wér di leen jubal ma wax la góor gu am alal am barke te faalewul këram bu faatoo alku góor gu fu am alal ju wér te jeng féete ci kenn bàyyi ñaar ngir jeng yawmal xiyaamati wetug càmmooñam mooy dekki nda joor ba des ak bàmmeelam muy doxe benn tànk jëm siraata léeg-léeg malaaka dóor ko am talaata suuf taxa ñaale genn wet ga yóbbu mooy la li walaalaat di dox di tàbbu lu weesu comme ñeent fukki fan góor du ko am te tëlewul wopput te laalul waa këram kon xëtt nay sart ci yoonu Maalik ngir la moo ànd ak ñaam ba ñaa di xaalik jigéen juróom benn fukkam mooy ñaari weer ku ko geraw boroom këram tas na ca biir góor gu ci am ab dund am ab koddu këram di bomboo weeri weer muy tëdd wala mu dem ne meng wa ci waa këram amuñu njël muy dox di denc ay dërëm yawmal xiyaam suy dekki jaari naari am fa junni at te du am fum xaari kuy sangu njël di julli njël di joxe njël di waddu waa këram du gis lu koy lëjël jàng ak julee ak jébbalu tey joxe alal mooy yoonu jannatu naxiimi yow defal njaaloog jow def ab jabar ak jeng cib atte bañ la jàngkat ya jàng mooy yoon wa jëm ca sawaraw jahiimi aasana allahu min arrajimi ma wax la tey jii la dagan ak la xaraam la ca rasulullahi wax ngir di garaam pay mu xaraam góor gu ko mas dem sawaraam pay mu xalaal góor gu ko mas naan kawsara negal ba takk soga war bul maf ñu saw naaru góor kon gaaña raw ba kon gaaña tuur ba raw ñu negal ba takk soga war bul maf ñu saw naaru góor kon gaayi tuur ba raw ñu ku dem ci kuñ la mayagul dootul dagan loo ko dagaan ñu may la du dagan ku rendi mbaam mu medd daaw du nàcc ku rendi nagu medd daaw dib sàcc déglul ma wax la ma gis ci téere ci baatinam ak la ma xam ci fóore ma jëkk laa wax Seexi Ahmadu Saxiiri lam wax ca way wa loolu am na seere yàlla bindul góor ak jigéen ngir bànneex ak topp yàlla la gu ànd ak lu ko neex laa bi xadaa i saxwati nufoosi kama naqalnaahu xani raisi ataxnu fil farjil xalaali faxlamaam ka taxni fil jihaadi sawiyan humaam bal taxnatun waahidatun abdallu min safhina taxnatan bila xulfin sukkin déglul ma wax la koy wolof ngir yaaram Cheikh Bamba rek ko fi xam mooy yaaram
jigéen ju lew yoon woo ca dem jaar la ci noon yi bañ jool Màkka lii xabaar la nee yoon wu nekk sax a gën juróomi yaar fukki jaar ca noon ya dëkke bakkaar fal ak subil ak si li lay safaan ba ku takkagul war daanu mel ne xaal ba bay mu xaraam yoon woo ca dem bakkaar la dir ay jullit ya bëgg yoon nen yaar la te yoon wu nekk ay gën a bon juróomi yaar fukki jaar ca ay jullit ngay bakkaar te yoon wu nekk ay gën a bon juróom ñaar fukki jaar ci ay jullit ngay bakkaar su la lewul nga rey fa ñetti téeméer yu manki nit ci malaayika yu foor su la lewee malaaka yooyee dundu di bind seeni yool ci diirub dundu ka annama xatala mboolem duniyaa la yàlla wax foofale doona suniyaa kon nag ku rey junni ci ay malaaka ngir lu xaraam na ngay layoog mawlaaka menn malaaka sax mënee su koo xam mënee su koo déye xajul ci am waaju ko gëm ba tuub na dem jinaanam ku ko gëmul tuubul na dem niraana tubtalahoo min jumlati saxaayiri maal kabaayiri wa min damaayiri man jàmme yàlla bu ma rey malaaka te bu ma rey nit man sëriñ Musaa Ka yàlla na nu def lu tax malaaka yi dundu nit dundu nuy dundu te lislaam dundu amiinam amiina ne leen amiina ci darajaay Cheikh Bamba kay maamuunam déglul ma wax la lëf ci dénkum góor ña nga dal de xam ne ñëpp a yem fi kiinu ja góor yàlla ba mu koy bind fonk lislaam moo tax mu bind ko jigéen dib surgaam góor it lu baax jigéen dib surgaam ci yoonu lislaam ko amul yóbbal du dem njool Màkka mooy sababu kullu nasami moo tax ñu bind ñëpp moom ak aadami te moo ne ñooy yóbbal ci yoonu diine hunna libaasun lanu wax ci alxuraani góor gu amul soxna ci yoonu diine te mën a yor soxna di daane diine mel na ni kuy tukki yorul ab yóbbal yorul malaan yaramu neen ngay sargal tasawajoo li anna afdal rijaal fi haasihi l ummati aksarul xiyaal moo farataal denc jigéen ci lislaam ngir bëgg lislaam yokk fi yowmal xiyaam jibril ñëw ne fanki hooma taaba min annisaayi moog lu di sahaaba benn di ñaar mbaa ñett mbaa ñenant la alxuraan wax ngir ya naa dum lënt aatu nisaa sadduqaatihinna la dellu wax can ya apaate woon na koo amul ak canam amoo warteefam waru la koo yor kon nga gàdduy àqam koo amul ak dundam amoo ko daayam ak dëkkuwaayam ak la war ci laalam waru la koo yor sakkaa yor koy ñaareel sakkaa di ñetteel wala ngay ñenanteel góor gu mënul yenent yi ci soxnaam yoon tas na waa këram ci diiney lislaam góor gu ko man te di ko def ci lislaam du mel ni ngir a tas këram fileeg saam buur yàlla laa yukallifu laahu la wax lu waay mënul tegu ko loolu moo ko wax lépp lu waay mën nag te bañ ci diine lu mën a doon dana layoog mu biini muy julli muy koor wala aj mbaa asaka mbaa ponki lislaam ya ca des laa sakk mas naa tegal salaasa tegru baaxa la yàlla wax ci alxuraan neel haaha sarti yoon nen yaa tax ba ngër ya wuute dencin ya wuute ilimaan ya wuute ahmadu anbal nee na dencal benn njëm bëgg nga maandu sa kër ne jonn aboo anifata ne ñaar mbaa ñett te bul ñenanteel kon nga maandu gantu sun ilimaan malik def ñenanteel te bu ko kenn weesu ba def juróomeel limaamu saafi yu ful ko ñaare ne man juróom ñetti jabar laay gaare di yàpp mbaam di yàpp fas ak baax la malik araamal ko ne jenn wax la te xam ne moo jàngal limaamu malik waaye ku ne déggam nga lay jox saalik jàngal ma yow xayru sabilil mu'minin ci alxuraan bul weddi bul topp ñeneen walam yuhasib bi ittifaqin habdu yafhalu ma fihi xilaafun yabdu hadis ba ne fi axiri samaani ngir ya danañ mu jugandoo diiwaani ngir yépp mat na ñetti téeméer yu teg juróom benn fukkam te yépp a wóor man lam yuhit bi jumlati sariha inkaaruhu li mahlakin sariha li annaha jaat hala sittiina ba'da salaasa mi'atin tuftiina waaju ca aw dem ca rasulullahi ngir moo ko digle woon li wajhillaahi bul weddi bul diinga te bul inkaari bul roy boroomuk jagle bul bakkaari amaana kuñ naa la boroomuk may la
te fekk booba kat boroomuk mooy la amaana kuñ naa la boroom xar baax la te fekk booba it boroom xaalis la amaana kuñ naa la boroom baatin la te fekk booba it boroom baatin la amaana kuy waare ni man te waaruwul fu mu tollu def lu rëy rëy lu yaruwul ku waaru dootul talawaar moroomam day xante woo faf diggam ak boroomam alaykum anfusakum la yàlla wax ci alxuraan ku ne sikkam la war a wax alaykum anfusakum la yàlla wax ci alxuraan ku ne sikkam la war a wax amaana kuy jàjje ni man te jàjjiwul di récciloo ka tuublu fii te récciwul wala haaji dam la tan ci amaana kuñ na xam xotti luñ baax la tax kaw ni yo Bamba ko wax jënd saful ak baada du ko tere palamtu Bambaay waadam amaana kuñ naa la borom basiiram te yaari gët ya tax gisul basiiram wa in takun tarda bi kulli ma xadar fa anta soo basiratin wa soo basar Bamba ko wax jënd saful ak baadam du ko tere palamtu Bambaay waadam amaana kuñ naa la borom karaamam te fekk booba muy jëfee xaraamam karaamatul waliyi an laa yuxsiyaam fi saahirin wa baatinin wa hasiyaam Bamba ko wax jant saful ak baadam du ko teree palamtu Bambaay waadam amaana kuñ naa la borom xinaayam te fekk booba muy borom janaayam borom xinaaya dootu am janaayam lum tooñ du tee diwaan faral ko moy yam man sabaqat min rabbihil xinaayam lahoo falaa tadurruhul janaayam amaana kuñ naa la borom sañ-sañ la te fekk boobale borom caay-caay la sañ-sañ balaa am sanja am ak nattu ak tumu rankay ati at ba fàtte amaana kuñ naa la boroomuk jagleem te fekk booba gaaye dañ koy jógleem ak jagle dëgg ku ko am du wa jaglu da ngay jagal ñépp te doo wa jaglu amaana kuñ naa la borom wilaayam te fekk booba muy borom riwaayam lakinnama mahrifatul xaliyu ashabu man mihrifatul waliyu lakinnama mahrifatul xaliyu ashabu min mahrifatul waliyu Bamba ko wax jant saful ak baadam du ko teree palamtu Bambaay waadam waliyu day walle di wellu góor ñam di wellu xol ya tey defar jigéen ñam waliyu day walle di wàll góor ñam di wellu xol ya tey defar jigéen ñam amaana kuñ naa la borom diraaya te fekk muy jógaa di sol daraayam amaana kuñ naa la borom nihaaya te fekk booba amagul bidaayam amaana kuñ naa la borom fadaayil te xam ne moos tàggoogul ak rasaayil maayi rasaayil la sëriñ bay jëkke muxtil fadaayil doora am fa mbàkke amaana kuñ naa la borom wusoolu te muy borom xufoolu ak fudoolu waman taxallaqa bi waasilin wasal waman taxallaqa bi haksihin fasal amaana kuy dajale gaayee tarbiya te xamagul yóbbu yoonu murit di tarbiya amaana kuñ naa la borom xaqiiqam te xàmmewul sariya toog tariixam amaana kuy woote ñu naa ko fardu mu beru yoonam te xamul sax wirdu fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila aljilaani aw intama li ahmad attijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum dalla ala sawaabi amaana kuñ naa la borom karaama te fekk booba kat borom dërëm la ridan wa rahmatan min allahi albadi xayrun min addunya wa ma fiha jamim amaana waaju lekk ay hidaayaam te argul huddan di xim ataayaam huddan wa nooran wa ridan wa baraka xattooji bu sukkoona summa alharaka amaana waajuñ naa la koo kab seex la te seexlu wul lu bon borom ba neex la ab seex da daa seexlu lu bon ngir yàlla te su meree siixal meram ngir yàlla wal kaasimiina al xaysa wal xaafiina la yàlla wax yónneen ba mer ma seex na tuuboo xalal fawri is anabtumoo doomoo xalal sukkooti in xadabtumoo amaana kuñ naa la borom xam-xam la te soo kunoo mbiram borom xorom la fa kasratul xilmi bi xayril adabi jaalibatun ilal ataa wa tahabi al adabu summa al adaba wa huwa an tabarra umman wa abaa wal hamma wal hammata wal axal kabir wa shaykha anna shaykha bil birri jadir tariqatul adabi rahmatu saxir kalabbi wal ummi wa tawqirul kabir amaana kuy woote di wut ay taalibe te mënta xamle booba yoonu taalibe wasful muridu tarkuhul irada li wajhi man yafhalu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasillahu wa xayruhu awlaahu amaana kuy tarbiyaloo ka tarqiyam
te xamagul luy taxliya ak luy taxliya wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allati huqalahu an yutaba ku yaruwul du yare kuñ tarbiyawul doo mën a tarbiyay murit doo mën a fal wa kullu man qabla wusulihi ixtasal walam yurabbihi murabbin qad kamal fa innahu yaxoodu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'an abada ay dal na kuy dox ak mbarloor te jongagul bés bu gisee ngaamaan ba xam ne jongagul amaana kuy soomu di woote xutbu te soo demee diiwaan ñu naa ko kalbu wa rubba abdin xat xalaa xindal xuyoon ka annahu xutbu raha haysu yabiin wa saytuhu ntasara fil buldaani wa huwa kal xirdi la daar rahmaani amaana kuñ xeeb fii ba duñ ko faale te su demee diiwaan maa labdaali wa rubba abdin saanuhu xaqiiru fi saahirin wa dimnuhu kabiiru wa rubba abdin saanuhu hasiimu fi saahirin wa dimnuhu sahiimu wa rabbu yansuru ilaa ma batana wal xalqu yansuru